njëkk yi te nag ñi nga xam si ñoo di sapeur pompier ñu ngay woyal lu ni mel ñeent fukk wala sax fanweer ak juróom-ñetti doomu aadama wàññi nañ leen nee na ñu ñàkk nañu seen bakkan ñi ci jëlee gaañu kenn mënu leen a lim fi mu toll nag muy sapeur pompier di police di ñi nga xam si tamit ñooy gendarmerie ñoom ñëpp ñoo nga ca barab ba kilifa yi itam ñu ngi xibaar ne dina am ñoo xam si ci kanam tuuti dinañ fa utali muy ministre yi ak maire bak ñëpp ñi nga xam si kon fare nañ ci wàllu wi tey kilifa ci réew mi ngir dem kon ci tiisu rëy wooye nga xam si kon moo xëy daal di am ci kaw tali bi dañuy utaliwaat Ndukumaan Kaffrine foofee nga xam si fa la accident ba fekki fa suñu ndaw la ñu fa toogal Ndeye Awa Bey maa ngi lay nuyuwaat. maa ngi lay fay Serigne Saliou Seck. ba tey di nuyuwaat auditeurs yëpp. ba tey ñi leen di sapeur pompier ñi ngi wëy di wallu ñi nga xam si ñoo fa lorule. effectivement sapeur pompier gendarme yi ñëpp a ngi fi di wëyal liggéey bi oto bu dem beneen dikk di évacuer ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci suuf oto yeeg loolu moo tax ba léegi mënaguñu am bilan exact bi mais comme ni ma ko waxee sànq ci li ñu jàppagul ci xibaar yu njëkk yi médecin chef bi xamal ñu ko moo di fanweeri nit ak juróom-ñett ñoom ñoo ti ñàkkagul seen bakkan ñu ngi woy nag di seet ci suuf oto yeeg. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.